C'est le bon sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité. C'est le bon sécurité di ab agence bi yëngu ci wàllu kaaraange muy sa kër muy garde rapproché da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën dugg ci jàmm ak salaam ngay dox heure bu mu la neexee da nga am si événement bëgg mu jaar yoon fépp foo munti nekk ci Sénégal c'est le bon sécurité def la ciy gunge woo leen ci numéro téléphone bii 77 213 84 60 wala 70 510 08 64 suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar cité Apix c'est le bon sécurité seen jàmm mooy suñu yitte. asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum mbokk Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokk internet yi xam ñooy topp c'est le bon saa su ne di ko bëggee ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax te di leen baalu àq ci koor gi nga xam ne ci lañ nekk di ñaan yàlla dugg ci bisimilah rahmaani rahiim gën ci alhamdulilah rabbil alamin te lépp luñ ci jaam rek suñu borom nangu ko di ko ñaanal noonu lañ koy ñaanalee di ko ñaanal mboolem jullit yëpp di ko ñaanal yëpp ko xëpp xam rek yàlla def na fekk koor ren nga yàlla nga fekk ko yàlla nga ko fekk ay ati tey nag dañoo ñëw ci seen émission mooy émission bi nga xam ne mooy émission bees sàq la ñu daaj ko ci paquet muy émission suñu biir bu ñëwee suñu biir nag lu suñu biir rek la ñuy waxtaanee lu ñuy waxtaanee leneen lu nekkul suñu biir nag fépp la maanaam partout dans le monde ci Sénégal fépp koo xam sénégalais nga rek mbaa foo mënti nekk rek yaa ngi suñu biir kon loolu loo mënti xew la rek war nañ ko mën a waxtaanee looloo tey ñu déplacé wu ñëw fi nga xamante ne mooy table Tivaouane ñu ñaan ko Lamsar bokk ci commune bi nga xam ne mooy Tivaouane Diacksao fekk fii ñi nga xamante ne tey nag Alaaji Poco ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Pareya ak Prince donc di nuyu ak Bulal ak international waaw ñu leen di nuyu bu baax a baax kon ñëw fii nag fi nga xamante ne fii la Kona tey fekk baax muy Lamsar fekk fi ay doomu ndem ay xaritam ñi nga xam ne ñoo la nekk guddi ak bëccëg te émission suñu biir tey fii la ko njëkk a defee fii la ko njëkk a commencé tey rek bu ñëwee ndax mbokk yi ba ndax du baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax kon tey nag ñu ngi ci biir mbokk yi Kona loolu si kanam la mais balaa ñoo def dara dañuy jox Prince mu nuyoo bu ko defee ñu continuer li nga xamante ne moo di waxtaan bi Prince nuyu naa la. fay naa la. maa ngi si jàmm. sant alhamdulilah. naka koor gi. waaw ñu ngi si kawam ni di ko gérer comme da rek waaw instant nii moom mi ngi métti te koor dimanche daa métti. mi ngi jeex. waaw tout est début difficile mais instant nii sant yàlla quoi alhamdulilah. yàlla baax na mais loo nuyoo. waaw ange bilaay bi ne sant yàlla jim ginnaaw bi ma sant yàlla junni si yorante bi sant sama ñaari waajur sant Sénégal yëpp sant sama gars yi toog fii waaw ñun on est des amis ñun ñëpp on est ensemble waaw sant gars yi toog fii sant Praya sant Poco sant Bulal sant tamit Wagan aussi sant aussi yow mi xam ne maam sa représentant ici quoi am na solo. ok doonu la ñuy def rek kon ne jox ki nga xamante ne mooy Praya moom Praya looy nuyoo. waaw ginnaaw ba ñu santee xam nga sant suñu borom donc ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a def déplacement ñëw ba fii seet suñu donc ñu ngi leen di remercier ci côté boobu noonu di leen di jaajëfal encore. waaw di sant ñëpp comme ni ko sama naataango waxee rek. donc ñun amuñu lu dul lii donc ñun ñoo fi yàgg nekk. xam nga xamante suñu biir. defandoo lépp donc ba tey jii mi ngi nice. donc bu ñu demee tamit ba toogaat tamit ñuy defaat émission tamit foog naa ne tamit lu yàgg dëgg la daal. loolu dong la waaw. ay ñu am mbégte tamit. kon nu lay doon kon nii jox Bulal looy nuyoo. man de maa ngi nuyu ñëpp di bëgg ñëpp mooy loolu noonu di kontaan ci daje bi ñu daje nii nag. parce que dina nice. dina tax ñi xamul xam. waaw ñi bëgg a xam-xam. mooy loolu. aywa joxal ma Poco looy nuyoo. Mbay logique ziar nañ. di bëgg ñëpp di sant yàlla bu baax a baax di kontaan tamit ci jataay bii nii. di wax émission bi tamit man la ma si gën a kontaan lool suñu biir fii lañ ko njëkk a commencé. c'est la boo ñëw fekk si ñu fii. ndax lépp loo gis rek fii la dooree. kon bu ma ñëwee toog gis jataay bi dama siy kontaan trop. di wax ni Mbay logique. tey nga am émission boo xam ni foog naa ne. dina yéeme de. gaa ngi lay déglu yéen suñu biir bii dina feeñal loo xam ni. ku ko dégg di nga def nii.
ah ay ca bokk. ay ca kon balaa maa dem. kon li jox leen gars yi kon li ci kanam li wala di wax raw li bët. raw li bët xaar leen ko ci kanam. ca kanam a kanam ay ca. joxal ma ñoom international ak ku doomu ndeyam. waaw damay bëgg ñëpp comme ni ko gars yi defee rek. di nuyu sénégalais yëpp. particulièrement di si boole fu suñ gox bii di Lamsar. ndax fii lañ am fii lépp la. fii mooy suñ lépp. comme ni ko gars yi di waxee rek. tey moom yaakaar naa ne dina émission bi dina nekk émission mais dina wuteeg yeneen émission yi. parce que dinañ fi divers dinañ fi def lépp dinañ fi wax luy jëriñ nit ñi quoi. situation réew mi waaw mooy loolu yaa ma gën a xam. ayja waaw kon loolu la ñuy continuer rek jëm a tàbbi ci nga xam ne mooy waxtaan wi jëm ci point yi nga xamante ne bu ma jàpp jubu ñetti point yi la jëm ñeent bi ci njëkk mooy Kona tey fii la dooree ngeen xam ci moom lu bari am ñu jug di wax ci li nga xam ne mooy ci deru Kona jëm ci li nga xam benn yu xale yi di wax ñu ñuy wax bërëta benn waay xam moo Kona ñu doon nekk yàlla dafa ñu denc ñu dëbër ko jant bi si lu toll ñaari at jëm kaw tey ñu bëri ñu jug di ci wax mais ñu bëree ngi wax mais xamuñu sax la ñuy wax nan la comme tey nag dañoo ñëw bu fi xam fi la lépp di war a yu ñoree wala ba fi la lépp sosé ba ñoree fa ba ñëpp mën koo jariñoo ñu fekk leen fi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy presse ak ñoom ki nga xam ñooy paria ñu ñàkk ñi leeral loolu mooy point bu njëkk bis topp mooy actualité li xew ci diggante mooy waay politique yi tey jamono ji lëmbee réew mi trop waaw dem bég tikib tàggatémbe lépp yem toll ci diggante yaa ma taxal kaay setal ma ndax loolu setal ma jar na lu ñuy perte ci jamono ji ci ay milliards ba pare ñu bëgg demaat ci yeneen bëgg a duggaat ci yeneen yoo xamante ne ñëpp pare jàpp nañu lépp jeex na waaye dafa mel ni jàpp ni dafa am benn camp bi nga xamante ne tey jii nii jàpp na leen lañ ko jox da koo doyul ba mu bëgg a woote waat li nga xamante ne moom la ñëpp doon bañ ñu gisoon ci ay mbër yu taxawoon tey na suñu gox kenn du ko taal ñooñu doon wax ak seen gox kenn taalu ko tey bu ñu demee ba keneen ko xamante ne ñooñu ñoo yóbbu ko yéen seen xaaj joxoon na ko di bañ ngir kenn taal fi ñooñu ñoo yóbbu di waat di defaat appel kon ñooñu ngi woote waat taal te Ousmane Sonko la nit ñi di wax nag mooy jàmm réew mi Ousmane Sonko bu ne si jàmm réew mi ne si jàmm bu newul si jàmm réew mi du ne si jàmm kon tey ñooñu am nañ lu ñu war a toog naan duñ ko fi taalee loolu deuxième point la waaw point bi si topp rek mooy su ma juumul point bi si topp mooy kii rek mooy mbëri waaw mbëri nervi yooyu nervi yi xam ne ñu ngi ci tudd ñenn ñi xam ne ñu dëkk ci côté bii sax soriwuñ dara muy ci côté Diamaguène bi ñuy dëkk ay côté Grand Yoff am na lu ñu njëkk a tekk ci kaw Kona am na lu Kona yi wax jëm si ñoom loolu dinañ ci leer lan mooy seen xalaat ci yéen léegi dañuy njëkkee rek li nga xamante ne mooy nervi yi waaw lan mooy seen xalaat en tant que mbër ndax mbër dañ ko war a séentu rek ci kuy dóore wala kuy yor yatam di dóor wala yor ay arme di gaañaate wala di gaañ askanam te mbër bu musaan di woo askanam lay woo kon bu wëlati waatee ñu jox ko xaay mu war a wëlwaat ndax loolu lan la doon war la wala lan la tëddee damay njëkkee rek laaj Podio mu leer am ci lu mu ci leer bu ko def ñu continuer ko Podio yow loolu lan la waaw di ñëwaat rek Babacar di wax di kontaan ci yow ndax ñetti point yi nii nga teg ñetti point yoo xam ni dafa yéeme dafa neex te loolu mooy Sénégal te foog naa ne ak gars yi fi nekk xarañ nañ trop buñ ci nekkee ku koy seetaan di si gis sa bopp foog naa ne point bi ngi njëkk a wax pour nervi nervi mooy lan ñu bëri dañoo yaakaar nervi ku ponkal la Babacar nervi nekkul ku ponkal nekkul mbër mooy nervi non non nervi mun nga nekk ku sew moto 33 kilos nga nekk nervi te ñun injustice ñun ku ñu xam ñun injustice la ñuy xeex gis nañ fi jamonoy nervi ñiy génne doo taal ku ci mel ni Cité wala keneen ak keneen Zarko ne bu leen fi taal keroog Diamaguène ba muy tàq ñoom anañu fu ñu nekk Grand fa muy tàq ñoom anañu fu ñu nekk gis nga Babacar da ngaa ñëw koñ boo xam ne fii nii ay bañkat a fi dëkk fii nii muy Kona woo Kona mii nii bu nekkoon nervi ànd ak Macky Sall ñu ne ko ñukk génn wax ñun injustice la ñuy xeex si lépp koñ bii nii kon nag Kona foofu la dooree ndax ñu ne Kona école la benn ba lamb ba activiste kon kooku noonu bu génnee wax si di xeex injustice ñun dañ ko siy fekk si ndax Cité bu taxawee wala keneen taxaw boo leen fi taalee te keroog dañoo génn taal ma lay wax fii nii ñun injustice la ñuy bañ du Ousmane Sonko du Macky Sall benn Ousmane Sonko bu tegoon injustice tax dañuy génn taxaw xeex injustice boobu noonu kon nag mbëri man mënu ma d'accord ngay am dara di nekk sa yëfu bopp boo amee xew woo population bi ñëw jàppale la dagg seen i ticket defar seen i tiset dara am ñuy xeex seen réew nga ne non non bu fi kenn xeexee sa réew pour lan ak ñoom ñooy ñan jàppoon ne ñoom dañoo téye dara moo tax dañoo téye
loolu dafa dee wallaahi dañoo téye. ndax jamono am laa réew mi daan tàkk jamono am laa bu si waat desee woo ma laa lay wax dañoo téye xam na ñu bari ñu ngi naan comme ça boo génnee rek défendre Ousmane Sonko ñu ne dañ laa fay. Ousmane Sonko daa am lu mu joxe. Ousmane Sonko ku ñuy ketal daa am looy joxe. amoo loo joxe. xam la moo indi loolu injustice nga toog Ibou Gueye toog wala Praya toog wala pour xam ni lii de ñu ngi koy teg kii neexul te yoon jaaruwul nga dem nekk ci man loolu laa gëm bu ñu neexoon dañuy croiser bara wallahi azim laa lay ñun toog nañ fii nii ñun ñii nii laa lay wax benn homme politique ñëw fii seet suñu fii. fii fees dellu ndox si état bi la bokk. ñëw fekk ñu toog si kaw kër gaa ngi nii. di naan ataaya mu ñëw taxaw fii xuus ba fii ñëw naan may leen ma ñu may ko ataaya xam ñun ñi taxaw sax la yow mayuñu la ndax avant fii di taa gisuñu ko. fii am ndox muy xuutar di ñëw moo lay wan ne ñun yëguñ sax loolu ba ñëwee taxaw mu ne moom lu tax ñu ne ko mayuñu la ñu ne ko ñun lijjantiwu leen ndax fii avant moo taa gisuñu leen moom taa du leen fi nekk di gis ñu duñ neexal kenn. mu ne non yéen booy juróom ñu jàpp ko ñun ñëpp a ngi woon kenn manqué aussi ku nekk wax xam la wax man de am na lu ma bett ndax man koj bu ma dem dañ naan ma waaw yow la waaw lu ma wax ñu ne waaw kontaan ci man ndax xaalis bi mais damaa ñëw ngeen dal sama kaw. da koy jaaxal kon ñooy laal ñi injustice la ñuy xeex du keneen. injustice la ñuy xeex wallahi Ousmane Sonko bu dënkoon yoon tamit ñu ne ko li nga jaar du yoon injustice. aja presque loolu noo ko gisee maanaam bëri ñi nga xam ne dañuy bëgg di féetewoo li nga xamante ne mooy yat wi pour di ko doos ci nga xam ne ñooy seen askan wi mooy seen supporter te ñoom askan wi si injustice lañ nekk te loolu seen droit la mooy marche bi nga xam ne moom la war a def dëgg naa sama copain wax na lépp mais mënut a wax lépp ba bàyyi lépp parce que fii li ñu war a wax moo bëri maanaam wàllu propos nervi yi am laay waxal gars yi yéen nervi yi di nga xaaj bi leen jox nii pour seen askan pour ngeen di xeex seen tuur tànk yéen a ngi def erreur Fall yéen a ngi may dégg li may wax ne ma bëgg ñëpp dégg ko bàyyi ñun xoole jeunesse bi si boobu bu ñu soxlaa ku soxla ngay ñàkk barke Serigne Bamba du wàllu Macky Sall du wàllu Sonko ñun si xam lu ñuy kaas injustice si dëkk bi maanaam dëgg yàlla moo bëgg nit ki wax dëgg ci àdduna à propos maa ngi dégg ñoo Kona xaw ma nga naan ma waa ji nee na benn copain Kona dañ ko tëj xaw ma noonu la après dañ si ñëw sax ñëwagul mais si côté nervi yi nga xamante ne Kona da doon dal seen kaw ba ñenn sax di naan ko ay waaw ñooñu moom bàyyi ñoo ñëpp on se connaît xamante nañ fii ñu Lamsar lañ dëkk et si feera ñu ñëpp xam nañ ku ma xool nga xam ne baax xam nga li ma ragalu ma du ma tricher bàyyi ni ma ñëpp xam ne amu baatu ginnaaw man baatu kanam rek bàyyi mbëri dañuy kas ni ay théâtre rek fii nervi duñ tuus man maa ko wax te xoolee ma bu baax je suis fier li ma wax rek ragalu ma ko bàyyi xoolal ji nga ko yàlla jël bu ñu la joxee xaalis bu nga tax nga bëgg xeex say aktan yaa ngi def erreur te mbëri ñun ñoo la amal njëriñ ñun parce que ñun mbëri ñu ñooy def si ñoom barke séewra bàyyi xoolal ñun ñaari at ñi ngi nekk ci mbëri di def ak ñoom di leen defal bu ñu amee combat ñooy soonu lu ñu am ñooy dem xoolal ñuy gaay ñu ñëw di toog kon mbëri mu maanaam ak lu mu mënti mën demee si population yi war a àndal ñun la ñu war a àndal ñun parce que ñoom ñun lañ am ñun ñoom lañ am mais ji nga mbër bu fi beew ba yaakaar ne instant ni yow boo taxee wax lu la neex dañuy ànd si yow yaa ngi nax sa bopp bàyyi ñun lu ñuy xeex mooy injustice dañuy xeex te amul beneen mbër bu ñu mën a teree xeex lu ñu bëgg a xeex parce que dëgg la ñuy xeex te dëgg boobu nag da ciy xeex ba ñuy xëy di dee déggoo ma de muy mbër bu dëkk jàmm gën nag muy mbër bu dëkk Lamsar rek grand avec institut ñun suñu bëggee xeex dëgg ñu suma nit ku ñu ko teree xeex Fall maay wax ak yow waaw mbër ñee si nervi di ñoom nervi mais nervi yow mën a am na ñoo xam dañu am yaram nii rek gayen pugal nii rek gayen man barki see ëpp am na nervi yoo xam ne maa ñëw bu ñu ko wékkati bu ñu wéetee ma génne leen ndéeg bi barki Serigne Bamba te duñu ay mbër duñ dara parce que amuñu doole aviation ñi am nii rek gars yi Sénégal am aviation da nga am doole te gars yi xam ay tapé lañ maa ngi ñoom a yeb dañuy casting rek li ñuy wax gëmuñu ko maa wax ak yow ba beneen ñëw ma dooloon si joxoon Preya waaw Preya dëgg mbay logique Baraya say Baraya dëgg bu jaxasoo na de ci côté nervi yeeg yooyu noonu loolu moo sa xalaat doy waar rek doy na waar trop mais bon man moom li may sànni si nervi yi man xaw ma nan laa leen war a mën a tuddee quoi parce que ñoom xaw ma ay laas lañ xaw ma ay lan lañ parce que yow mënoo nekk ak sa askan say ndaw askan xam nga di xeex xam nga pour seen démocratie di xeex seen ak seen yelleef xam nga yow jàppale woo leen ci loolu noonu mais nga leen di contre nga leen di xeex ndax lan yow luñ lay jox nga koy téye di daasa down mais ñun tey Sénégal boobu noonu tey lañ toll xam nga loolu dafa ñaaw dafa salte
tey fii ñi fi doon nekk mbër yi fi doon nekk di duul di dajal di plaider seen askan xam nga di sóob saale naan ñun askan bi rek lañ am ak mool te ñoom ñooy woo askan bi surtout mbër yi man xaw ma yan mbër ñoo si nekk ni ay nervi nag de mais mbër yi nga xam ñoo nekk ay muy mbër ak muy ñeneen ak ñeneen ñoom bu ñuy plaider ñooy tey seen askan la ñuy plaider te ay ndaw la ñuy woo te tey ndaw yooyu noonu tey ñoom ñuy tourné waat tey état fay leen ñoom ñuy dóoraat ndaw yooyu noonu tey ñun tey Sénégal tey boobu noonu tey lañ toog moo tax ku si nekk na jël matuwaayam parce que tey dëkk bi maanaam dafa jaxasoo ba ay injustice boo fi nekkee tey man tey du ma toogati sax di wax ay injustice ak wala ay justice ak boole parce que dëkk bi moo pëccoxoo justice amatu ci réew mi moo tax ku si nekk da ngay farlu ba pare jël say matukaay te xam ne tamit à tout moment tamit leen luy ñëw mën na dal sa kaw te bu dalee sa kaw dalay gaañ amul kenn ku la mën a soutenir fii nii donc ñi fi nekk ñun comme ñun dañoo jàpp ci luñ jàpp te am nañ vision te ñu ngi suñu combat mooy lan projet ak focus 2024 donc nañ jàppale suñu leader jëm ci 2024 bu ñu demee ci 2024 léegi ñun ci li nga xam ne moom lañ doon xeex moom nañu taxawal ci loolu noonu gëstul ñu ci injustice bi nekk ci réew mi ndax tamit bu ñu taxawee tey naan ay injustice ak wala justice ak mooy loolu ba pare ñenn ñu bëri dañoo réeree mbir ci benn côté parce que dañoo jàpp ne ñun dañoo topp genre président Ousmane Sonko pour cofeel ak yooyu noonu non du cofeel de dañ koo topp ci ay engagement am dañ koo topp ci loo xamante ne tey changement bi nga xam ne tey moom bu ñëwee mën na ko changer tey ci réew mi dañ koo topp tey ci ñi nga xam ne tey ñu ngi tey ci kaso bi tey ci lu ñàkk fayda yóbbu leen fa te état da leen tooñ jam leen baaraam tuura ba pare tëj leen foofu noonu ba pare fàtte leen foofu noonu injustice boobu noonu lañ toppee tey Ousmane Sonko pour bu ñëwee mu lijjanti loolu yëpp bu ñëwee tey jeunes yi nga xam ne tey ñoo fi nekk xam nga ku si nekk yow da ngay xëy sax yow pour nga jox sa yaay 1000 francs sax day metti wala sa papa sax da ngay toog sax di ko xool après looy obligé def fii tey ñi fi nekk tey di bëri wax muy Grand Yoff ak wala jaama gën jeunesse bi 50% booy yi round amuñu métier tey booy tey bu ñu amoon métier wala tey ñu am tey état bu dëgër tey bu fi nekk booy duñ fi sax traîner dañuy dem di joob yi tey kuy joob tey sëñ bi nag taluta taal kuy joob xam nga kuy joob ndën fii ñoo gën a ñàkk jom tey ñër bi tey ñoom bu ñu amoon si luñ jàpp bu dëgër duñ fi nekk ñu leen di fay ay journée 15000 francs di dóor seen askan ci ngay xam ne tey dëkk bi tey y'a problème quoi nañ ko waxte dee ayca noonu la ñuy continuer joxal Boy Gueye micro bi ayca Boy Gueye bu dee nekk paa xam na lañ ko war a woowee Boy wala paa Gueye la mais Boy Gueye injustice bi dafa law daal instant Sénégal koo laaj injustice ba si tax dem nañ bay laal ci ay avocats étrangers yoo xam te ne tey waroon ñëw fi taxaw ñi nga xam mooy ndaw Sénégal tey ñu ne ci injustice la ñuy refilé ndax bañ ñu ñëw plaider ko ba ci yenn ci ay avocats yi fi dëkk dañu ci ay jànkonte yi léegi loolu di wàcc ba wàcc ci askan yéen askan ban taxawaay ngeen ci am ak côté nervier yooyu. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar baax a baax ñëw nag suñu dëkkuwaay. micro bi yëkkat tuuti. waaw ñëw suñu koñ suñu dëkkuwaay. seet si waale nag suñuy mbokk. ndax tamit yàlla dafa def demee ne suñu lépp fii lañ ko defee. ñuy siyaare ñëpp nag bu baax di leen baalu àq. di leen ñaanal si weeru koor wi ñu dugg nii di ñaan lépp lu ñu fi jaamu yàlla ak suñu borom nangul ñu ko. amiin. waaw di ñaan fi réew mi tamit jàmm. di ñaanal nag suñu président Seydina Ousmane mu sell bi suñ borom bàyyi ko fi. ba yéene ñi am si moom suñ borom mottali ko. waaw yeneen yi si des moom yooyu daa am ñoo xam ne dañoo yor seen làmmiñ di wax rek te waxkat moom kenn mënu kaa tee wax soo ko tubaab tamit waxkat boo xamee dañoo duy poosam ba noppi kooku buy wax du xam lu muy wax. waaw ñooñu moom man moom daanaka sama xalaat bëriwut si ñoom. xanaa kay di soññu jeunes bu baax a baax ñu gën di góorgóorlu. waaw te ba noppi jàppale suñ président bii nga xam ne dañoo am yéene si moom. waaw di ñaan suñ borom mottali suñu yéene. ayja Bilal. Bilal loo si sànni yow. man de waa ji. nervi yi moom à la fin. suñu biir la lépp rek man Serif daal dama part personnel. man du ma xam lu ma leen war a wax. parce que xam nga lu tax du ma xam. dama part personnel. li tax du ma xam lu ma war a wax nervi yi man dama part grand. nervi yi ay mbër lañ.
ñi si ëpp laa wax ñi si ëpp ay mbër la ñuy nekk ak ay gros bara quoi punkal naa am naa doole tuuti mooy loolu gars yi jël la mais gars yi dañoo nekk di jënd seen ngor te ñoom xamuñu ko li gën a garaaw gars yi ñun am nañ ngor boo ñu bëggee jënd dañ ciy toog dañ naan la gars yi demuñu mais ñooñu gars yi seen ngor la ñuy bëgg a ñëw di ko jël si seen i loxo te ñoom duñ ko bàyyi xel yaa ngi comprendre fi may kon dañuy jaay ñoom dañoo nekk di jaay seen ngor quoi voilà ngande parce nañ que alal ji lay jeex te nit ñi duñu jeex noonu la demee ngande nañ am nañ doole mais seen ngor tooguñu ci 25000 lañ lay jox 25000 Sénégal fi mu toll nii billaay wallaay boo si duggee may nga mu jeex jeex na waaw may nga daanaka may nga dafa seer yor téeméer ndekki dese weccet waaw damay jógee entraînement billaay wallaay su ma demee maire bi su ma ko joxee téeméer su ma jaayee ndekki fukki dërëm la may wecc su ma ibbee mburu bi bu dee ñebe la ma jaay mën naa compter doomu ñebe su ma nekk maire lii nag mu ne ma ñebe dafa seer ban Sénégal lañ ne ñoom bu ñu demee bañ jël leen fay leen 25000 ñu jàpp ñun du ñu dóor te billaay bu ñu doon dindi seen kagul yooyu noonu nit dina xaaj ci dóor la nga sigg xool ko ne ko waa diw moom lay doon sax moo dañuy sol ay kaw kii billaay noonu la demee te ak yërëm bi ma leen yërëm xam nga ban yërëm la am na nervi buñ fi rey yàggul dara fay na kooku ay mbiram kenn dootu si wax papam perte na yaayam perte na police yi dee ci marché bi ak yooyu homme de tenue yi yàlla di jël ci marché bi ñooñu am nañ chance tuuti seen njaboot dinañ leen topp bu dee 2 semaines la sax xaw ma ñoom Sénégal lañ ne Sénégal moom mooy loolu Sénégal la bu dee 2 semaines la sax dinañ topp seen i njaboot ak seen i doom am nuñ leen defaral mais nervi bi sa papa day perte sa yaay day perte yow nga perte si 25000 boo xam ne boo xëyee billahi wallahi am ko ci 30 minutes pourquoi nga war a joxe sa bakkan ti dóor ñi nga xam ne nii say rakk lañ dana war te grand ñun am na loo xam ne sénégalais yi dañ koo xamul ñun xeexuluñ Sonko Sonko ci boppam moom bu yaakaaree ni ñun moom la ñuy xeexal nelaw na Sonko ci boppam bu yaakaaree ni dañ koo bëgg nelaw na grand Sonko bu faloo suba te day falu sax Sonko inshallah moom day falu bu soobee yàlla inshallah bu faloo suba ñëw xola bu xawee wàcc ci télé bi nii tuuti yow grand da ngeen di ñëwaat fii ñu tooga waaw non ñun lañ fay nekk pour askan wi parce que bëgguñu Sonko système ngeen bëgg Sénégal ak système li ñu ñëwul teg Sonko li mu tegu ci ndodd li billaahi dama koy yërëm su ma ko déggee muy wax parce que grand Sonko li mu yenu dafa diis est-ce que attan na ko dafa diis na de xam nga lu garaaw dafa diis jeunesse grand man daaw ma déglu politique daaw ma seetaan politique daaw ma déglu journal xam nga lu ma daan wax ak politiciens yi dañu ñëpp waaw si c'est neuf politiciens yi Sonko daa ñëw dugal ma ci politique damay toog suba ba ngoon di werante ndax Sonko billaay mais mooy de erreur nuñ dimbali rek bu ñëwee bu mu ko def gars yi nag ñi ngi koy xeexee nu ne ñi ngi koy jaay prek nu ne mais na góorgóorlu ngalla parce que ay xale rek jaar ci tànk yooyu ay xale yu ndaw ñoo topp ci kawam billahi wallahi taala ñun amuñu sama 40 ay no vote yu dul jeex lañ ñuy defal da ngay dem pour outil mais da ngay dem inscrire da ngay dem mais mooy loolu barki alxuraanu karim mais le si dañuy tiit le si yaakaar xale yi la ñuy bañ boo nekkee xale ñëw dañuy xam ne non jeunesse bi kay duñ bëgg ngeen gaaw a bindu moom noonu la demee parce que xam nañ jeunesse dafa ànd ak moom mais nag trompé mën na cee am de parce que Sonko du Sonko xale yi kese mais rek ñu faussé comme ni ñu faussé woon si suppléants yi si côté législatif damay loolu dalal leen si li nga xam ne élection présidentielle parce que mag ñi léegi mag ñi mu ngeen xefee ni du ngeen gis Sonko de ñan duñ gis Sonko mag ñi dañuy taxaw seen kan dañoo bari léegi si Sonko de ñoo ñu war a dimbali su ak lenn lu gars yi bàyyiwul xeer gannaaw sax xam nga ñoom ñoo ñu sonal Sénégal suñ papa yi ak suñu yaay yi wóor na yàlla ñoom la ñuy bàyyi ba élection jot ñëw gars yi ger leen dañoo sonn seen i njaboot dañuy toog duñ leen mën a xool ñu bañ a lekk ñu jox leen saaku ceeb une semaine day jeex diwlin jox la bidon diwlin une semaine day jeex teg si 25000 dalaa saaga yow parce que sa ngor la jënd na la bu yàgg xool nit ba mu neex ko jox ko 25000 jëndul sa ngor garam jënd na ko Sénégal loolu fi nekk léegi nag Babacar dama lay wax foofu noonu waaw ay li muy wax nii maire ak paa yi gis nga même buñ bloqué jeunes yi foofu noonu maire ak paa yi xam nañ waaw nguur gi foofu dañ fay dina leen nax ku fi ci boole ko jeune maire ak paa yi léegi ñooy génn maire rek da ngay gis marche pas taxaw génne drapeau man loolu laay gis de damay ragal ñu faussé seen plan de nitu daara yi gis nga nitu daara yi dañuy gis seen conférence ay paa rek ngay gis ak ay maire maire nag kenn du leen jox ñu leen maire ñoo gën a farlu sax fa de jeex na maire boo leen joxee ñu dugal jox seen njaboot élection bu jotee xam nañ kan la ñu war a voteel gis nga nag ci wàllu nervi yi pour ñu tëj ko wala ñu jàll nervi yi instant xam nga nee nañ Mame Mbaye Niang dugal na recours instant ne ñoo ngi xaar Siteu génn Papa Sow génn Zarko génn Dof Nday génn xam moom Dof Nday lañ koy wax moom moo gën a sax dof yaay ji kooku moo gën a dof sax yaay ji lu garaaw la lañ nii nag Dof Nday moom moo gën a dof sax yaay ji moom nag ñoom la ñuy xaar ndax ñoom ñoo ne Sonko day taal jeunes yi ñoom day taal léegi ñoom ñoo dugal recours di bu ñu bëggul woon taal bi jeex recours du am ñoo appel tax xam ne boo defee appel Ousmane Sonko jeunes yi nga ko def bu duggee réew mi tàkkaat ndax léegi nañ yërëm nervi yooyu nañ xam ne
suukar ndax xam la ñu waroon wax instant yi suukar seer na tandarma seer na man mi téer laay liggéey wallahi azim billahi wa taala téer yi ñoo mënul yuuxu rek diw machine xam ñaa laa jar 200 francs ñeent fukk léegi diw machine 300 lay jar yokku nañ ko ay waay mbay fan lañ jëm ñu ne léegi ñun dañoo war a topp Macky Sall far force ñun dañoo war a ànd ak Macky Sall far force pour lan gis nga wallahi bu ñuy xulle ba Macky Sall def 3e mandat ba toogaat fii wallahi di gis ku gàddu seeni bagage di génn réew mi di daw baaru gàddaay dina am ndax dinañu teg loo xam ne kon nag ñu ngi woo suñ ñëpp suñu papa yi suñu yaay yi suñu raq yi suñu mag yi ñu fexe dugal seen bopp yi ni fii nii Ousmane Sonko moo ñu mën a dimbali du keneen nag laa lay wax de insha allahu rabbi moom dong moo ñu mën a dimbali ci lii ñu nekk nii ndax Ousmane Sonko moo ñu gën a sonn de moom daa tay la laay fam balaa maa dee ñu ne génnul doomam mu ngi ne fat ay doomam moom mu ngi génn Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la di te moom mu ngi ci terrain bi moom mu ngi ci terrain bi kon ñun nañ ko def Ousmane Sonko ñun suñu papa yi génnuñu de mais moom daa génn ñun ñu génn mais danaan doomam mu ngi kër ga génneewu ay doom mais moom papa yi jàmbur la ñun ay doomu jàmbur lañ kon ñoo si yam mu ngi ci terrain bi ñu ngi ci terrain bi kon bëgguma dégg ñu naan ay doomam génnuñu déedéet ñun xeex Ousmane Sonko kase garaawul suñuy réew la ñuy xeexal suukar soble xoolal ndeysaan maanaam tout rek lépp a seer daal nañu yërëm ngir yàlla nañu yërëm comme kii lu mu wax téeméer da nga si daan ndékki ba mu des léegi mënatul nekk nañ wax léegi war ngaa suukar léegi boo amul téeméer wala 600 doo am war ngaa suukar waaw léegi réew mi est-ce que mbëri nerf yi ñoom ñu ngi xool loolu dañ jàll si beneen point kon noonu la ñuy def noonu la ñuy def ba tey xam naa ne sax luy duuf ci nag bi xajandoowul ci cin bi ndax li nekk ci xoli Sénégal yëpp mënuñu ko yekk ci benn jour waaw dañuy continuer rek laal li nga xamante ne jëm na ci li nga xam ne mooy jamaïcain ñi génn ko muy def ay sorties dal ci ki nga xamante ne mooy Kona ak di activiste di wax ay wax yoo xamante ne daal jaaxal na Sénégalais yi te Sénégalais yi boobu ba léegi amuñu si leen loo xamante ne ñu ngi ko ci am lu leen xaw a leer tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne mooy fii la Kona dëkk fee ki nga xamante ne kooku la ñuy jël bu tekk ci kaw deru Kona ngir yàq deram xëy na du ñàkk ne ñu am ci li nga xamante ne buñ ko waxee dina am loo xam ne dina dal ci xelu Sénégalais yi loolu nag dinañ ci gën a yaatal dañuy dem rek kon ne tout droit rek ndax waxtu xam naa la si des bëreetul jéem a laaj jamaïcain ma ñëw waaw ba tey Pojo alaaji bu la neexee nga tàmbali ko muy ci wàllu kii bi waaw dañ ciy sawar jamaïcain bi ndax ñu ngi dégg daal ay baat jëm ci ki nga xam ne mooy Kona te dañ ne mbokk bu ne diw baax ndax mbokk yaa ko wax ñu leen doon laaj seen diggante jamaïcain ak Kona ak ki nga xam ne mooy xale bi ñu tëjoon ci kaso bi nan la demee loolu dañ ciy sawar ndax ñu fi toog ñëpp mën nañoo seede lool tey xam nga dañ naan diw baax na te mbokk yi wax ñu amul njëriñ te maa fekkee bakkan lay laaj yaa ngi comprendre maa fekkee bakkan lay laaj tey ñun bu ñu déggee sax jamaïcain ak ñeneen nag du jamaïcain kese de am na benn borom rasa bu muy gis ak ñeneen xam la ñuy wax Kona du mbër Kona daanul kenn Kona 1900 xaw ma lan la judd Kona amul licence ma seetaan naa live boo xam ne mu ne Kona amul licence live mu ne Kona amul licence di waat kooku war naa waat ba pare toog na Kona am na benn xaritam boo xam dañ koo tëj ñaari at seetiwu ko ba pare Kona dafa ñaane Siteu moo fekk Kona écurie ba jaay ko ñëw nekk ci kawam nekk champion ci kawam loolu la soxoree Siteu Kona bu defoon loolu ñun ñu bàyyi Kona ñun ñi Kona soxoree woon Siteu ñu bàyyi Kona ñun ñu xam ni kon injustice bu muy wax kon dégguwu si Kona ñu nag moom benn rek ñoo laaj de te foog naa ne fii ñun ñëpp ku nekk am na si xalaat Kona ñu nag moom école lamb ba si politique bi activiste ñu nag moom kon kooku bu waxul ci moom gisuma keneen koo xam mooy wax si moom ak jamaïcain mooy kan ñun man jamaïcain ñun ba ñuy dem lamb wallahi la jamaïcain mu ngi topp Modou Lo ñun ba ñuy dem lamb jamaïcain supporter la ñun rek fii ngay gis fii ñun xamuñu yóbbu añ kooku muy wax dañ koo jàpp lan moo tax ñu jàpp ko jubul est-ce que ñun nañ ànd ak ku jubul ñun est-ce que nañ ànd ak ku dëng te ñun ñu ne insiste la ñuy xeex dañu waxante dëgg kii toog kooku muy wax kii dina ko nettali sax daa ko bàyyi ndax nettali booba nettali waaw si laamin borom loolu olof wax mais ñun jamaïcain jamaïcain bu dee mook Siteu bugg a xaajale Kona ak Siteu loolu da see ndaw da see tuuti Siteu ñoo bokk jàmm gën ñu ne Kona ñoo bokk jàmm ñun ba ñuy dem làmb jamaïcain mu ngi topp ginnaaw si ba ñu daan dem làmb wallahi ñun ñi mbapat duñu yóbbu arme duñ ko yóbbu risque boobu kan moo ko sañ dem làmb laa mbapat fu mu nekk mbapat Kona amul fu mu bëri ji mbapat wallahi azim Kona dañ daan toog ba guddi sax mu jël maas raqu paraya mii nii ak sama benn raq buuna dem mbapat te fii ñu bëri duñ ko yëg wallahi dem ànd ak ñoom te ñun ñi kenn du ko yëg am 7 combats 6 victoires benn défaite jamaïcain mu ne daanul kenn ak kan mooy Tafa ñun suñu waa koñ xamuñ yóbbu añ dem prison yóbbu añ mosu fee am ñu yóbbul dem añ
man xaw ma sax nañuy yóbbu añ wala nañuy ñaane xaw ma ko sax ndax man gisuma pour man ñun fii ñu fi nekk ñëpp dañoo normal te benn kàddu lañ am benn koñ laa gis fii nii mu am benn kàddu muy fii xamuñu injustice kon nag jamaïcain moom noonu day xaar lu bari Kona mbër laak du mbër rek kon ku nekkul mbër rek waroo wax Kona mënoon naa bëri suba ñu daan ko mu génn wax léegi ku nekkul mbër doo wax ci li xew ci réew mi ak di def compétition boo wala Kona Gambien la wala moom Ivoirien la wala la moom warul Sénégal moom moo warul wax fii ndax moom Gambien la jamaïcain moom Gambien la ñëw réewu jàmbur nag naan waa réew ma yéen doo leen wax si jamaïcain rek la am ayca noonu la ñuy continuer jox ki nga xam ne mooy bu laal yow moom daa mel ne kenn du la umpale ki nga xam ne moom ci kooku la ñuy wax tey muy Kona ak waaw muy Kona ak ak keneen ki nga xam ne daanaka yéen a bokk néeg bi ngeen doon fanaan li ñu laaj ñeen rek ngeen laaj yow lan ngeen ko daan dundee ak li ñu gars yi wax ndax dëgg la am déet avant may ñëw foofu gannaaw dama lay bëgg a wax ci Kona tuuti waaw gannaaw Kona jàmbaar la billaahi wallaahi taalaay ñun ñu toog fi laa la wax ay xale yu ndaw fi toog mais ñëpp am métier man teer la billaahi wallaahi koor gi tey jii nii damaa mën a ñëw trop kii xam ne si dara jaar naa ci ay loxoom mais football laa bëgg gannaaw Kona bëggul injustice gannaaw su ma daan bàyyi war a xëy dem di dama naan fanaan gàllem nekk xale bu ndaw bu ko neexoon moom du bokk ak man néeg sax laa la wax booy bokk ak man lal même sangukaay ñoo ko daan bokk yenn saa yi ma xëcc sangukaayam dugg ci mu këdd ma génnal def ma affaire mbër ma reetaan jël beneen sangukaay sangu ñu ko ne tëdd barki alxuraanu karim gannaaw ñun gaale Kona kër ñoom Kona lu ne def nañ ko fa ñun ñii ñëpp toog gannaaw xam nga ni Dakar këllu cere benn kër du ko tey chaque jour que jëfee que ñoom Kona dañuy tey këllu cere xam nga këll xam naa buñ duggee si kër gi këll bi day jeex pour dañuy sóoraal daal askan wi ak ñi xam ñoo fay fréquenté waaw seen kër ñetti nit lañ ñun ñoo fay dugg ñoo fay lekk maa ngi lii loolu lu ma waroon teel a def la Kona kéegal Serigne rako Kona la maa ngi koy jaale di ko ñaanal fi mu nekk mooy loolu noonu bëgguma teel a wax si moom sax parce que xol yi mën naa tooy mooy loolu waaw ñoo daan defandoo lépp xale bu ndaw ñuy nekk gaaleem grand ñun dañ daan dugg gaale Kona 19h ba 6h du matin seen kër kenn du nelaw. ndeysaan. ko ñëpp Kona xam nga lu ñu fa deful. daaneel nañ dal bi. toj nañ fa télé yàq dafa rajo. grand def nañ fa lu ne. te dañuy bàyyi suñ kër yi dem di fa fanaan. paa bi musul sëqat. ne kii nii maire bi musul sëqat. ne kii nii même Kona noonu. lépp mu bokk ak ñun. après li tax ma ne la Kona jàmbaar la. am na mbapat buy am ginnaaw raay fii nii. ni ñu tudd mbapatu caalaani la. grand Kona xam nga mbër du ko fa daan. pour kooku noonu Gambien bi nu mu tudd sax du ma wax sax turam. jamaïcain rek. pour mu xam ne Kona champion la. mbër du ko daan. Kona bu tëwee ñooñ di fa nekk. maa ngi jégalu sama mbokk séeréer yi. bu leen tëwee ba tëlee xam nga nuñ koy daanee tirage. grand dañuy jël ñaari kayit boxam bii mu ndaw boxam bii bu mag ñoom seen i géem la ñoom xam nañ ñu koy dundee. buñ demee tàllal gan gi day xam kan mooy Kona ak kan moo dul Kona. dañuy daaneel Kona. xam nga gan gi li tax jàmbaar la. day jël kooba bi mu yor. di ko dóoti lamp yi muy toj tës mujj xam nga ñan ñoo siy jàpp zemi bi te moom benn nit laa lay wax de jàmbaar bi mu nekk laa lay wax de moom benn nit mooy def loolu zemi yi ñooy daw jàpp ko ne ko grand ñun sax yow lañ doon faral parce que grand yàlla Kona yàllaa ko def noonu boo force danga koy bëgg maanaam bañkat la daal moom may ñu paas nañu dem leen ñibbi Kona boo gisee danga koy bëgg parce que bañkat la lambu ja nit bugguñu woon foofu jàll ñu dem Kër Mbay Fall mbapat gannaaw jël boo xam ne nit mënu laa wax kii nii lañ ko daane. ndeysaan. Kona di daan ba loolu neexu leen mbër lañ jëli ji seen kër. koo xam ne ñëwuloon ci laamu ji sax kooku ba muy bëree Kona bëriwul. jëli ko indi pour mu daan Kona daanul Kona de. roofoo nañ ñoom ñaar cerax xam nga mbapat yi rek. dem ci mbooloo bi ñun ñu ngi côté bee. sit am nag amul ñëpp yuuxu. grand arbitre war naa génneel mbër mi jaasi ak ay supporteru mbër mi. déedéet moo ñu roccil 37. moom arbitre ci boppam. waaw. dafa sës loolu mooy sës. ñu xeex duñu xuloo ñun. dafa sës daaw ñu yóbbu arme. da ngeen neex ñun ñëpp a jug dem suñu yoon. moom Kona champion boobu jour boobu dafa teg bu baax. ci tànk yi dox lu bëri mais li lay wan ne du ragal yàggul dara mbapat tournoi daa amaat foofu. dañoo demaat. ñëpp la daan. bu ñu indi woon seen jigéen ñi sax da leen ni daanaale jël drapeau bi xaw ma trophée la nii bu carré nii indi ko si koñ bi fii nii. li lay wan ne jàmbaar la ak beneen affaire. wóor na yàlla Kona heure bu ñu nit dul yaakaar ni da koy entraîné da koy yow di entraîné. maa ngi moom ñoo bokkoon benn néeg man dama doon dem ba sonn. dañuy toog 2 heures 3 heures mënuñu acca booy takk jóg.
ñu dem géej nekk fa ba benn heure bi. ñu wàññeeku ñëw li muy lekk moom yenn saa yi ñoo koy bokk. ci mbër te ñoo doon di ko jox ñun. tey ki nga xam ne mooy jamaïcain di wax jal ci kaw Kona ndax daa am ku tëjoon ci ñaari ati kaso ba léegi nee na Kona tegu fa tànkam seetiwu ko te ñoo doon ànd kooku. jamaïcain daan nelaw. waaw xam nga lu tax daan nelaw mooy moom bërëb boobu muy wax dañ koo jeel te xaritu Kona la woon. kooku du xaritu Kona kooku doomu Kona la rakku Kona la. gannaaw koo bëggul di nga dem dëkkam. déedéet. utal ko ay sangat ay affaire pour mu baax pour mu jub. gis nga jame gaayen boobu muy wax xaw ma dañ ko tëj Kona demu fa xaritam la ak yooyu jame dafa dof. moom bu bëggee xam na ñëw laaj ñu. ñun ñu ngi fi te ay xale lañ. Kona yàggul grand. déedéet Kona xale la defu fi dara parce que xale la. ñun ñi di wax ay xale lañ. jame wérul xam nga lu tax wérul kooku muy wax dañ ko tëj parce que Kona da ko abandonné daal. dañ ko tëj Kona abandonné ko dañoo juum. gannaaw kooku daa def ba ñu war ko jël Kona day taxaw comme homme de tenue moom. yóbbu ko géej damay énervé man damay mer parce que maa copine bi ñu daan bokk benn néeg daaw ma dem. gars yi di ko dóoral seen bopp di ko yar. defal nii jàpp ko ci tefes di ko dóor waa ji ba mu nee bëri ci biir ndox mi la dugg. ñu du génn foog gars yi bàyyi ko. gars yi soxoruñ dañoo bëgg mu baax. dañoo bëggoon mu baax rek. yaa ngi comprendre. Kona bonul. du nit ku bon te du ànd ak ku bon. Kona du ànd ak ku dul wax dëgg tamit. wóor na yàlla. dëgg la ayca dañuy jox kii nga xam te ne rek mooy président moom it mu am ay kàddu yu ci sànni bu paree jox kii préa bu ko defee même bu gaawee du si yàq dara ndax temps xam naa li si des bëreetul. dëgg la parce que gars yi wax nañu lépp. waaw man li ma wax si Kona nag maanaam géej la mënu ma wax lépp. may tënk rek parce que émission bi li si des bëreetul. Kona ñun say frère la ñun ñëpp on se connaît xamante nañ. bañ nekkee ndaw ba tey demee nay nawetaan. ba làmb ba ni nga nekk nii ñu actrice ñu ngi parce que xam nga Kona ñu gëm ko ñun. ñun duñ tricher Kona mënuñ ñu may 100 francs. mosuñu jox 100 francs maa ngi nii dama caméra ba xool. mais dafa nekk nitu dëgg. di dox ci dëgg léegi la rek man chaque jour man maa ci réseaux sociaux bi comme moom. mais des fois damay dugg di commentaire gars yi di wax ay négatif ma ñëw ne noonu xamu leen nit ki ba nga xamul da ngeen di laaj ci pare doo ko wax ci moom lu bon. est-ce que am ba Kona lu dëgg lay xeex te si dëgg lay wax te loolu mooy dëgg nit da ngay xeex ci dëgg te yàlla rek tax. Kona bu ñu nee Kona du la amul combat gars yi yoxul leen neex rek mais combat xam nga kañ mujjee bëre. combat Eumeu Sène la dëgg de moom mujjee gër avant grand combat fee sa stade bi lu mu yóbbu sax la dëgg de yóbbu ko. kon ñu ngi stade. Sa Thiès Niass merci. yaa nga dégg lu mu yóbbu stade sax laa gars yóbbuñ ko laa wax nii yóbbu fa laa la 9 car après si génn Lamsar gi génn. kon bu ñu nee Kona Dumba loolu ay waxu kasaw la yooyu ay débat la yooyu sax jëru ma ko démentir. maa yor sa kaaru jamaïcain nag kooku ba mu nga xamee yàggul dina fekk dégg naa yàgg naa tëggu Malo mais daa ma ko doon suivre parce que xaw ma parce que dama war quoi parce que gisuma lu may feneen parce que mais keroog dugg naa benn direct mu nekk ci man ma nekk ci Kona nekk ci mais boobu après maa ngi dégg muy wax di wax ba wax ne xam nga Kona dafa am benn booy buñ dëj pendant ñaar at seet yu ko mais loolu da wax lu ko neex kooku raxu Kona la ko jàppe comme raxam def ci moom lu ne wax ci moom lu ne doxal ko lu ne yàgg naa am problème Kona dox ci déggoo ma de man mii nii la wax ne kooku sama frère la yaa ñu yàgg toog du ma wax ci moom loo xam ne nag léegi koy déjà parti mais man xam na moom xam na mais di nga doomu aadama nit da ngay wax loo xam ne da lay wóor c'est très important mais nee maanaam bul nekk si réseaux sociaux bi gars yi di la suivre nga wax maa bi ak nit ki boo xoolee fi nga far nga wax moom ci lu bon quoi loolu baaxul ñun ba Sénégal yi ñu nekk saa nii man comprendre ma quoi yow nit ki de doo bokk fi ngeen far nga yàq deram comme si que nu la neexee mais man saa nii da ngay dem réew mi dañ naan la réew mi kenn mënutu la baax parce que dañuy dem ba mel loolu ñu nga bëgg a mel mais nag ñun yàlla daf ñoo dimbali yàlla daf ñoo defal xol boo xam ne xol bu dëgër la baggi seerafa ñu ay ndaw lañ de mais ñun fukk yóbbuwuñu Kona xoolal fay ñu 100 francs ba ñuy wax ci moom leen mais mais ñun suñu taxawee ñu wax Kona ci lu bon ñu nopp ñu ay naar féex lañ barki Cheikh Rafal ñun xoolal barki maam Cheikh Rafal lañu wax moom lañ gëm ku lu moom doo dara mais Kona nitu dëgg la man ñi tey ji ba tey ji laa gën a jàpp saa bi ko invité émission dama koy seetaan tous les réseaux sociaux dama koy commenter na ko encouragé ko parce que xam naa li muy wax ne da ko maam du tey dafa yàgg ci moom li muy xeex nii mooy injustice te bañ dëgg lañ nekk Sénégal ngay farfee yow nit farfee nga ne ko yow maam yow nga ñëw wax ci moom lu bon loo xam xamoo ko xam wax n'importe quoi mais loolu ba Sénégal lañ nekk Kona li ma koy ñaax mooy Kona ñu say fere xoolal ñu ngi lay gën a encouragé bul jàpp xoolal jàppal te wa bàyyi barki seeraval du mujj fenn te xoolal di nga dëgg boobu noonu dëgg mooy njëkk te mooy mujj waaw jamaïcain moom lu ma wax sama bëree maa moom bokk nañ benn live commentaire naa ko sax naka gannaaw da ngay wax dëgg
parce que mag boo nekkee mag da ngay wax dëgg xam nga du ma saaga parce que ñun dañu yar quoi da ngay mag da ngay wax dëgg commenté boobu moom liir na ko parce que ñoo nekkoon direct parce que booy boobu mu wax noonu man mii di la ne am naa fa mu jaar ak moom fekk na sama gaal insu xam nga jël samay bagage mais loolu ñoo ko sewoon parce que xamante nañ mais teew lu metti di ko ñaan yàlla mu génn foofu mu jóge bu ñëwaatee ñu xoolaat beneen yoon am benn ambition xool yoon bu ñu jaar mu jaar fa parce que ñun booba tey ñu ngi fii kenn yóbbuwuñu te moom mooy dem di ñëw merci te ñun kenn yóbbuwuñu te booba tey ñu ngi fii toog kon xam ne war na bu ñëwee war naa xoolaat ay fereem xam ne kon ñii yoon bu ñu nekk mooy yoon bu baax bi parce que nag ni lay parfait àdduna amul ku mat mais des fois nga def erreur mais boo ñëwaat da ngay xoolaat ne xaama bokk si nit ñi loolu laa koy ñaanal mais jamaïcain da ngay maanu doo nga nit da ngay maanu su doom nit da ngay wax lu la wóor di wala dégg naa promoteur yow kenn xamu la man barki maam Cheikh Rafal damaa wóor mais jamaïcain man xaw ma ko man nga xamee yàggul ñun suñu live ñun Lamsar ku ko xam suñu live dañoo wër mbapat ñun dañoo wër mbapat ba sonn fu ku promoteur xam nañ la promoteur yi bëri toog nañu mais man ba nga xamee yàggul xanaa kon moom promoteur tiktokeur la parce que man gis naa ko tiktok jame parce que déggoo ma de ñun fii Lamsar fii nii laa leex nii déggoo ma de ñun suñ koñ bii nga nekk ni alaya bi gis ko fii xoolal fii ay nitu dëgg fi nekk barki Serigne Bamba même politicien bu fi ñëwee day ñëw wàcc calme xam ne bu woy ay ñun ñëpp am fii ñëpp xool ñëpp ñoo am suñu métier ñun xoolal fii nga fi ñëpp am seen ay professionnel lañ yor suñu diplôme am toog kon ñu basé wuñ ci kenn mais Sénégal léegi-léegi moo neex da ngay tànk yow nekkoo si réseau sociaux bi di xaw sutura jàmbur xam nga maam di wax ni ki maam di mara ñii seen théâtre pour nga mën a am dara te ñu duñu genre yooyu noonu xam nga ma dégg baax jamaïcain foog nga dugg baaxul retournel li boo wasaanee xam da ngay duul da ngay wax gëmoo ko Kona ñu ñoo faire si moom ñoo foog moom ni ñu toll nii te xoolal nay gën a doole waaw li muy wax ni da koy gën a doole dëgg bi waaw yow kenn xamu la yow man non c'est que xam nga am na ñoo xam ne dañu leen may buzz nii quoi ñi nekk fii dañu may ay buzz nii mais xam nga rek mais puissance Kona waaw gars yi faire nañ si yow kontaan rek jàpp te bu baax ay joxal micro bi waa Samb yow waaw Mbaye Babacar li may wax ci Kona comme sa waay lu mu wax rek ci Kona comme géej la daal amaana loo mën a wax am na leneen lu bëri luy des te ñun tey fii ñi ngi fi gis nii ñëpp tey booy ñu am détermination lu ci bëri Kona tey am na lu mu ci participer ci ñoom yaa ngi dégg booy tey ba koñ bii ngay ñëw doo gis benn booy di déraper amul simol man amul saltelkat amul booy dañoo clean ñëpp a chic fii nii amul demal ma ñëw on est clean quoi te loolu yëpp Kona moo ko def si ñun buñ doon ànd ak moom sax làmb sax xam nga buñ naree déraper sax moom mooy loolu day am sax ñun code la ñuy tegalee léegi buñu ci code yooyu noonu la ñuy taxaw moo tax ñun duñu am jafe-jafe donc ñii nga xam ne ñooy wax ci Kona te xamuñu ko ñoom dañoo waroon noppi te ñii fii nii xam nga Sénégal dafa neex ñi warut a wax rek ñooy wax ñi warut a wax rek ñooy wax gis nga boo waree wax foo taxawee ci penc wax ñëpp lay dégg Sénégalais yëpp lay dégg te Kona loolu la ko yàlla may Kona yàlla da koo may bu waxee àddinaa koy dégg te buñ ko déggee dañ koy nangul yaa ngi dégg donc ñi nga xam ne ñooy nekk fii di duul dajale ñooñu nañ arrêté man ki ngeen di wax ni man xaw ma ko sax barke Mouhamed fii laa toog ngeen naan américain xaw ma jamaïcain yéen a ko wax de maa ko dégg nag wax sorewuñu non yéen a ko wax man maa ko dégg nii quoi ma dégg na am na ci ay détails mbóot yu mu doon teg ak genre yaa ma gën a xam yéen a ma ko expliqué comme nag juñu ngeen ma ci gaa boobu noonu ak problème bi nu mu demee man xaw ma nag gaa boobu moom lu mu def mais gaa boobu noonu pour wax la moom nu mu doon dëkkee ci koñ bi kooku noonu du comme ni nga bu laal waxee sëriñ kooku du ay raxu Kona kooku doom la ci Kona te kooku noonu Kona dafa participer lu bëri ci laay fam pour mu jub rien que pour mu jub toxal jubal leeral dëggal comme ñun ñi comme ay nawlem ñun ñu koy defee fii nii mais lan mooy yow nga nekk si koñ ngay déraper te pourtant ñun mënoon nañ koo fajal suñu bopp de gaa boobu ba mu fi nekkee di déraper ñun mënoon nañ koo lijjanti suñu bopp jubbantiku ko suñu bopp parce que ay morom lañ xamante nañ bu baax a baax kon nit du jugee hors site ñëw taxaw di plaider kooku noonu te xamu ko gis nga réew mi dañoo bëri ay naafeq ñoo xam ne ay naafeq lañ xaw ma ay seetaan lañ xaw ma ay lan lañ yow doo xam nit ki ngay ñëw taxaw naa ma non kooku dañ ko tëj xaw ma 2 ans te seeti woo ko moo da nga xam kooku lan la def kooku fii nii toj na koñ bi rajaxe na fépp te fii nii koñ bi ku si nekk fii nii ku si nekk laa la man fu ma neexee damay dem fanaani gaale presse wala gaale pocho wala gaale keneen ak keneen whatever yeneen booy tamit la même chose noonu la ñuy dundee yaa ngi dégg kon ñoom duñ fi nekk xam nga nit nekk ci yoonam ku si nekk di faxat sal xam nga ñii di indi ay détails ay wax ju sew ak yooyu noonu
ñun gëmuñu yooyu. ayca waaw ba tey. waaw ñun gëmuñu yooyu dunduñu loolu quoi. waaw xol leeral dëggal moo fi nekk. boo leen gisee ni ñuy waxee rek da nga xam ni leeral dëggal moo fi nekk. xamuñu yóbbu añ. xamuñu paas ay kuddu bi nuñ koy dugalee foofu noonu ñun xamuñu yooyu. parce que dunduñu ko mosuñu koo dund quoi quand même. waxtaan wax dëgg quoi waxtaan wax dëgg te loolu noonu Kona da cee participer ci ñun. voilà te li muy dawal bor apix boobu noonu moo nekk fii nii. ñun suñu zone quoi. waaw ñun suñu zone la. xam nga apix foofu noonu da ngay dox nice xam nga kenn du la dogaale kenn du la sàcc parce que Kona dafay participer. lu bëri yaa ngi dégg mais léegi foofu loolu noonu Kona esprit boobu noonu nekk ci moom esprit boobu moo fi des ba tey. ci booy nii ñun engagement boobu la ñu am ak détermination boobu la ñu am tey fii nii ku fi naroon def tey naka su dul noonu day dégg dëgg. barki Mohamed balaa ngaa dem ci leneen ñun ñoo lay lijjanti ba pare noonu la demee nag. ayca Guèye sànni si rek lu même bu dee benn kàddu sa baax na. ñu jox sa waay international yow boobu ba léegi saa yi. waa gis nga. waa gis nga Mbaye Logique. waaw am problème waaw dañuy laal ci actualité ayca bu Guèye. waa gis nga Mbaye Logique waaw Kona de moom wax moom li gars yi wax de xam naa ne wax nañ lépp ndax Kona moom daa baax man moom lu waral waa koñ ñoo gën leen a jàpp ba gën a jàppale Kona benn affaire dese am ndax man fii laa nekkoon jóge fi dem daara bi ma ñëwaatee ñi ma fekk dama leen di xool sax di jàpp ne ñii ñoo ma gën. ngir tamit yar gi nekk si ñoom. respecté doomu aadama booloo doon benn. moo waral soo ma gisee du ma dem fenn. fii ba ma fi tuxoo sax jóge fi su ma déggee koñ bi am na ndox damay ñëw fanaan si fi. ndax tamit jikko ji ma xam si ñoom moo tax tamit benn affaire ma jàpp Kona. góor baay xam naa ko comme xam yi rek waaw ndax tamit benn affaire a si am bi ma gisee tamit Kona yor bu rafet. benn jour biñ tourné ma dajawaat ak moom dama kaa xool ma xoolee dama xëy rëb ndax benn affaire moo si am koñ bi boo fi nekkee dañ lay teg si yoon bu baax ndax doo am na si yoo xam ne yow yaa koy jombal sa bopp fekkee sàcc di nga ko rus a def fekkee tamit yeneen ak yeneen yaa ma gën a xam ni li jeunes yi def yu si bëri da nga koy rus a def ndax da ngay xool say nawle yi fi nekk waaye tamit nag nit nag benn affaire boo bàyyee fi nga jógee dem feneen loola fan dal da ngay xam ne yaa ko teg sa bopp loolu la rek man koñ bi fii nekk naa fi lu yàgg mën naa ne sama àdduna lu bëri fi laa ko defee musuma fee gis kuñ fi jàpp musuma fee gis police dugg fi man de musuma kaa gis xanaa couvre-feu laa fi mës a gis police dugg fi xanaa waaw couvre-feu laa fi mës a gis police dugg fi te couvre-feu fépp la police dugg wante bu du toon loolu nag man daal waa koñ bi daal lu ma leen di ñaanal mooy jàmm kese laa leen di ñaanal jàmm rek. ayca loolu lañ kon ne dugg ci jàmm parce que dañoo toll ci am jàmm joxe international yow da ngay dugg directement ci kii bi rek maanaam ci actualité bi jeunesse bi nan lañ mën a comporter woo pour préparer li nga xam ne mooy 2024 ba pare gën a dajaloo préparer seen bopp daal ba feeg 2024 parce que laaj nañ inscription te le 6 ba le 6 lay doon mu nekk diir bu gàtt mu nekk comme ça sensibilisation quoi jëm ci li nga xam ne mooy ndaw ñi ak ci dal gi. waaw loolu moom dëgg la moom man moom fu may commencé mooy man moom genre je suis apolitique mais gémmiñ bu waxul dëgg fenn lay wax laa yaakaar. te temps bi ni muy déroulé nii kuy wax dëgg rek di wax dëgg te yàlla tax. war ngaa mën a tiit sa bopp quoi. Sénégal la ngay gis réew moo xamante ni jeune amu fi yaakaar. te loolu damay toog ak ay nit sax damay tiit. damay tiit da ngay toog ak nit ay projet am lay wax yëpp man réew mi nu may def ba génn si nu may def ba génn la rek la lay wax. te mu leeral ni fii am na ay ressources yoo xamante ni nit war na fay toog fayet game ba amal sa bopp. fii y a tout yow boo demee réew tubaab bi sax ñoom boo nekkee africain ñoom da leen di jaaxal dañuy xam ne Afrique ressources yu fi nekk surtout Sénégal fii nii lu ne am na fi. mais genre Sénégal tamit dañ fàtte leen dafa bëri ay toog muy dox. ñoo xamante ni waaw dañuy yaakaar si ginnaaw nit yow boo yaakaarul si nit rek dof lañ lay jàppee. temps bi moo bëri loolu surtout fii ñu toll nii. te gars yi ñun mënuñ ñoo use quoi. parce que ñun dañoo yeewu ñun dañoo tombé jamono boo xam ne dañoo yeewu rek dañuy teg bërëb bu mel ni Sonko loolu yàlla dañoo suturaal ñun suñ côté quoi. di wax gars yi nag waaw dëgg nag dafa metti boo nekkee si dëgg moom da nga ciy wéet mais ñun ragaluñ loolu. ñun moom ñu ngi fi di fight. ñu ngi fi di fight bu baax. pour jëm ak Sonko 2024. muy Sonko muy Macky réew bi fi président bu ne jaar na fi. mais ñun yàlla moo ñu nattoo ni ñun lu ñuy use dañoo jàpp ni si Sonko la mën a antoo.
mais nañ ñu nangul loolu. Macky kenn du la liggéeyul liggéey na. bilaay liggéey na Sénégal rafet na lépp a ngi fi mais na bàyyi Sonko ñëw def ko comme moom lu mu def ñu xool waaw loolu laa gis man. ayja Pojo loolu wax ndaw ñuy teel a bindu ci sensibiliser leen ci wàllu kii beeg ak jàmm nan lañ mën a def ba jàmm am ci réew mi daal. waaw Babacar di dikkaat rek di tëjee point bu am solo comme bi nga wax di ñaaxaat ndaw ñi comme que nee nañ kilifa ku sell ki ndaw ñi ñoo ko topp. kon nañ ñaax ndaw ñi. bu ñu ñaaxee ndaw ñi tëdd di nelaw naan politique sama yoon nekk si léegi dafay jeex. di tëdd rek naan non moom politique sama yoon nekk si dafay jeex Ousmane Sonko daf ñoo bëgg a dimbali bëgg a egg ak niveau bu ñu egg dina jafe nag trop mais ñun ñoo koy mottali. ndax gars yi dañ naan Ousmane Sonko Ousmane Sonko. mi ngi sonal ndaw ñi mi ngi sonal ñun ñoo sonal Ousmane Sonko de. est-ce que xam nga loolu ñun ndaw ñi ñoo sonal Ousmane Sonko. ñun la porte si nekk suñu combat daal. wallaahi ñun lay dimbali de. ba pare bu ñu toogee du croiser ba kon ñun dañoo baax doona ndax ñun lay dimbali instant yi ñun ñoo tax mu nekk si terrain bi ñun ñoo tax mu nekk foo xam ne nekk na fa 15 ans yoo xam ne mosu faa jël dara bu ko neexoon dafay toog foofu noonu moo njabootam di lekk xaalisam mu xam ne lii du yoon. mu génn ne xaama dimbali sama waa réew. léegi xaama dimbali sama waa réew ñun ñu taxaw ne dañuy croiser du fi amee pour lan léegi nag di ñaaxaat ndaw ñi ñaaxaat suñu yaay suñu papa yi ñu bàyyi xartum yeeg tiset yeeg yooyu yëpp yooyu yàggul loolu dara méttiwul wallahi azim nañ jéem a focus si 2024 si Ousmane Sonko. ayca loolu la ñuy ñaan. bu laal ñu fexe def le tout bindu ji bu jotee. na ñëpp dem bindu ji. ñëpp dem bindu ji ñun Ousmane lañ am dem mbay. wallahi laa de Ousmane lañ am te sànni tàccu la. sànni tàccu la bu la yàlla tàccoo te feccoo dootoo feccati ba abadan te bu ñu xullee ba kii rëccuñu wallahi di nga gis ay gàddaay yoo xam ne fii ay gàddaay laa la wax ay gàddaay jël seen i bagage di gàddaay man mii première ci man suñu ko amul dinaa gàddaay génn réew mi kon nag nañu yàlla jàppale. waaw bu la ku dund say nana du bëgg ngay yeewu dafa mel ne système bi fi nekk loolu la gis moo tax du nangu leneen changé. waaw moo tax waaw muy kar waa ji mais est-ce que yéen ba taxawaay ngeen am ba waa ji kenn du ko kar daal. gars yi dañu doon dundee suñuy nelaw. waaw instant bi wax te ñu ngi leen di yee. waaw instant dañoo yeewu ñun ay temps dañoo dofoon. waaw comme dof bu mel ni comme ça ñun. football nawetaan bëree dimanche jot ñu dem gaale mbër daje fi ñun ñëpp. gale Kona teg ataay bi seetaan lamb ba mu jeex ñu génnaat. waaw après mu jeex. mais yàlla daf ñoo dimbali indil ñu jëmm ju mel ni weeru koor. waaw bu ne daraas dugg si ñëpp dañuy xam ne ñëw na. waaw weeru koor bu ñëwee xam ne ñëw na. waaw muy Sonko te yàlla na ko yàlla dimbali may ko jàmm daal. yàlla bu ko mayee jàmm tamit. gouvernement bi ñu may ko jàmm. gannaaw sax nga leen wóor na yàlla Sonko bu ko yàlla dimbali woon ah. Sonko bu rombee yor otoom bu mbëkkee muus ñu penante ko day wuyu ci suba. Sonko du Sénégalais de on dama yaakaar. waaw waxal Sonko Sénégalais la. parce que diggante ñaari nit. yu jote comme ça man ak Alaaji ñoo jote quoi. nice loolu day faral di am. diggante nit ak nit. citoyen ak citoyen noonu lañ koy waxee. dañuy jote day am. mais nañ leen bàyyi ñu dem si yoon ci fair play yoon atte leen ci fair play pourquoi loolu mënut a am. Sonko day joteeg nit ñëpp dugg ci. te Fall kooku ñuy wax sàcc la ak du sàcc àdduna bi yoo xam nañ sàcc la. nañ ko wax te dee. bu dee boo waxee dëgg xaw ma dañ lay tëj ak duñ la tëj nar nañoo tëj xale yu bëri. billaay wallaay du caaxaan. parce que loo wax diffamation la ngay wax Sonko kooku mujjee wax sàcc nga. am na yeneen yu koy xaar am na yeneen yu koy xaar billaay wallaay bu ñu defoon vaar dugg suñ téléphone yi xool vidéo yi bëri na vidéo yi wax gan goog sàcc la. kooku ay vidéo am fii lu nekk ko doo comprendre. mais après Sonko ko wax Sonko la ñuy indil problème colomotive ko Sonko nuñ ko jéemee colomotive mi ngi lii doo ko gis. day am dañ koy indi. Adji Sarr bi gars yi fàtte nañ ko. damaa soulagé maa ngi ree rek damay toog di ree rek. man dama naan Adji Sarr Sonko daa mel ni moom sax gars yi ñoom dañ see teg dëgg tànk. dañuy ñëwaat. te ñu ngi leen di xaaraat. gannaaw xamuñu ñun lan lañ mën. élection jot ñu dem votel Sonko la ñuy votel moom. à part loolu noonu ay xale lañ. dañuy entraîné football lañ bëgg. dañuy teg suñuy technique sol culotte bu ndaw sol suñuy débardeur télé bi ñun ak yi duñ leen gaañ nag. te suñuy frère lañ. mais mën nañ di sànni xeer muy dal seen verre yi tàcc bañ xam ne booy dañoo mer bu ñu dàqee ñu daw. na ngeen ruubee daal ba nga xam dëkk bi amul yoon da nga xam dëkk amul yoon. am na yoon dëkk bi yoon nekku fi. yoon amul fi waaw. ay xale yu ndaw lañ. frère nag teg si teel a am métier. mënuñoo avancer grand dund picc la ñuy dund. da ngay daw dépense soo ñëwee si kër gi mu jeex nga delluwaat dawi waat. journée ngay liggéey daal. barki alxuraan Sénégal ñi fi liggéeyee mënuñoo am grand. dëgg la ba kañ. presse joxal presse dund picc bi noo ko gisee. xanaa doyati waar rek. wax di ñaaxaat tamit jeunes yi
di ñaax sama bopp di ñaax ñëpp ñu dem bindu ci nag waaw dem bindu surtout loolu dafa gàtt parce que tamit xeex bi tamit dëgg la am na xeex teere bi am na solo waaye tamit xeex tamit di bindu dafa am solo c'est la bokk waaw parce que tamit man damaa gëm loolu parce que man gëm naa ne citoyen sénégalais la mën naa ne élection yi am yëpp nu voté na parce que damaa gëm loolu moo tax su ma jëree may kaas nit ki bala ngaa kaas dara da lay jaral nga def bala nga naan ne fa waaw merci parce que tamit mënu ma gëm concevoir ne mais nag chaque jour gars yi wàcc teere bi xeex ba pare te dul jaral nga dem yow 8 heures 6 heures du matin dem voté ji wala nga voté dimanche du yoon quoi du ñaaxal seen yëpp ne leen nañ teel a dem bindu ji pour teel a yeewu teel a voté ji ñu amul dem ñu def non votant ñu teel a dem ñu def dindi leen pour ñu mën a voté parce que loolu yaa ko jaayante pour mën ko am quoi parce que boo ko jaayante loolu doo ko mën a am waaw di waxaat tamit Sénégal ne leen man mii lu tax ma ambition toog Sénégal fii nii ak grâce Ousmane Sonko moo la bàyyeeku sama woor pour l'instant nii xam nga loolu parce que man def naa 17 ans de métier am naa sama diplôme te maa ngi nii dara ba tey waaw kon man su ma gisee ay discours Sonko moo tax mu gën ma motiver ma toog fi gëm na Sénégal sama réew war naa fee mën a teg pourquoi pas kon moo tax ñun ndaw yi loolu tax ñu gëm Sonko may bi yàlla la pour ñu xam ko di ko wax état bi baax ne leen yéen li ngeen ngeen macha allah li ngeen war def def ngeen ko di leen ñaane ne leen Ousmane Sonko mii loolu tax ndaw yi gëm ko maanaam da leen wan loolu ba pare war leen discours yoo xam ne ku ne mën nga am sukkandiku jàpp ne kii bu faloo di nga am yaakaar ci moom ne di yaakaar du ko tas te am nañ yaakaar yàqin ne du ko tas parce que koo wane imagine ñaata nga def impôt yi demee 100 francs nit 15 ans impôt yi demee nit musu taxaw ne la yaa ngi lekk dara mais kooku noonu bu la wane loolu boo ko coppal koy jàpp au suba siri mais ñun ay bête ñu saa ñun am nañ ci 30 ans 100 francs amuñu ko des fois ñi gëm loolu sax naa ma loolu ay wax la rek waaye naa gis naa non mais loolu moo am fii Sénégal fii ku fi lekk fukki dërëm barki si Ibrahima da ngay feeñ ñoom xam ñoom loolu la xaw a jaaxal pour ma xam ne leen Sonko mbirub yàlla la du mbirub nit Sonko bu doon moom jëmmam kese amaan naa ko demee nii mais yàlla moo ànd ak moom te gis nga xol bu daana dégg booy dox important na xol bu baaxul du bëgg Sonko mais xol bu baax rek ngay dëgg Sonko te barki Rasulullah te xol yi Sénégal dafa bëri xol yu baax macha allah du fi jeex booy seen cëfar moo fi nee na mais kenn gënul leen barki Rasulullah ñun jeunes yi suñu xol yi dara nekku ci gis nga lu ñuy mën a yàq ak di ko gas bi yëpp wallahi kenn am intention yàq alal kenn mais dañuy ñëg quoi te gis nga maanaam bu ñu demee ba jeunes yi commencé changer rek ñoom waruñu état war naa toogaat xoolal seen bopp na la moo tax lu waral lii parce que ñëpp xam ne Sénégal seen jeunes dañ leen a yar dañ leen éduqué dañoo am respect suñuy waaju am respect ñëpp ku ñu mag ku suñu demee ba yàlla def ñu commencé ñëg rek war nañu arrêté xool la moo waral loolu parce que loolu c'est très important état parce que état mooy état moo jiite ñëpp kon Macky Sall yow la ñuy ñaan ay maanaam dossiers yi xam ne ay Prodac ak Mame Mbaye Niang moom Mame Mbaye Niang ci te problème kii Mame Mbaye Niang même day laaj 200 millions yow nga Mame Mbaye Niang te sax si Mame Mbaye Niang yow ci te problème kii est-ce que mën nañ xam loolu yow Mame Mbaye Niang yow nga jàpp suñu xaalis lekkoo ba nërmeelu taxawat fii ñëw naan yow lekkoo suñu xaalis yow bari mais moom joxal ma non man damaa jaar ndongo daara dama xam Mame Mbaye Niang daf ñoo yëpp ñun ñuy jaar daara xam alxuraan jàng ñun bu lekk lu riba quoi mais Mame Mbaye Niang ngir yàlla ak jëmi koor gi ñu nekk te riba day yàq jaamu yàlla xam boo lekkee riba doo wallaahi bu doon loolu la Mame Mbaye Niang jox ñun ama nañ ñu fane ñu dee te duñ ko lekk bu ñu joxoon 200 millions bu ñu lekkul dee 200 millions yooyu ñun ñu dee te buñ ko lekk ñu ko gënal parce que ñun dañoo jàngal ci jub ak alxuraan ak doylu barki sévre moo tax noonu la demee Mame Mbaye Niang sa 200 000 jëlaat ko soxla wuñ ko te yàlla rek tax jëlaat ko ndax yow yaa ñu ko gën a yittewoo sax yow da ngay kese nii rek yaa ñu ko gën a yittewoo te nag kaa ma xamal dara ba affaire règlement du compte la de ji nga bu état bi yàqee ba soog a toog fi xar ki si Ibrahima ma 29 milliards 200 millions plus et cetera am na ma xam ñu ko sax akay moo akay Mame Mbaye Niang fait très attention jox ma kii aja bara yow saay saay nee na gars yi maam ma ñu war a teg de mais Boy Niang moo ñu war a teg de Boy Niang mooy Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Prodac maam la ñi naan moom bàyyi may wax mbaam rek Mame Mbaye Prodac waaw parce que yabaate tolluwul sàcc alalu Sénégal lu toll ni 29 milliards ñëw taxaw di jaay naan du loxo càmmoñ loxo ndeyjoor la waaw naan ndoxu càmmoñ beeg loxo ndeyjoor beeg mooy loolu Sénégal suñu justice bi suñu justice bi ñenn ay procureur ñoo gën a ñàkk jom dèjà rek Mame Mbaye Niang dañ ko avant dara xew dañ ko waroon ne ko yow kaay da ngaa sàcc yow taxawal nii bu doon dëkk bi am na yoon yow da ngaa sàcc dañ ñoo ko ciix yow kaay nii ba pare ba ñu régler yow say problème sa règlement de compte ba pare bu nekkee du yow mais dëkk bu amul yoon waa ji dem na léegi sax sàcc yi sax léegi Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang sax da leen may fit parce que léegi sàcc bu ñëw
da ngay gis nit bu dugg si bigit bi sàcc gazam ñu ñëw taxaw ñu ne ko yow sàcc ñu ne la déformation. waaw diffamé. yaa ngi dégg léegi fu mu ne nii bi jox na gëdd sax jox na valeur sax sàcc yi. parce que nit ki. waaw diffamation ni ñu koy waxee. non mën ngaa sàcc ba mu leer na ngaa sàcc. mais doo indi preuve yi. doo ko indi mais yow leer na ne kii moom moo ko sàcc. kii moo sàcc te diffamation loolu léegi dañuy am sàcc dañoo am seen article léegi. te loolu sax léegi slogan bu bees la léegi sàcc yu bëri léegi dinañ ci jëlee. dinañ ci jëlee léegi maanaam benn système boo xam ne noonu la ñuy doxalee. ku ñu jàpp moom boo ko gisul moom dina taxaw ne diffamé. bu ko defee mooy loolu ñu ñëw taxaw juste à tête ne kii nga xam ne moom moo diffamé xaw ma genre yooyu noonu. nee ni preuve. waaw te ba pare même boo indee preuve sax dañu naan amoo droit génne dossier boobu noonu si nga gën a daanoo sax boo indee preuve. léegi noonu lay def boo yeggee. temps bi jeex na daanaka mais. man moom tàggatoo waale ko rek ma si métti. muy Mame Mbaye Niang affaire kii bi xaalisam bi man Mame Mbaye Niang lu tax man Mame Mbaye Niang ma xam ne nawloowut kenn mooy yow ñu fay la xaalis nga xam ne xaalis bi lewut nga ne sama njaboot du ko lekk. sama doom du ko lekk. képp ku bokk si man du ko lekk wante damay dem jox ko ay mbaam mooy mbaam yi léegi mooy taalibe yi. léegi taalibe yi ñoo doon ñi nga xam ne compté wuñ léegi doomu aadama daal baaxuñu. léegi taalibe moom ngay jël lu bon di ko jox mu koy lekk yow léegi say njaboot nga ne léegi lu baax nga leen di jox. Mame Mbaye Niang mi ngi liggéey di fayeeku lu tax jëlul xaalis boobu muy fayeeku. ci lu jiitu loolu mu defoon loolu ñu xam ne daana ci ne. man loolu rek a ma si métti mooy nawloo wut nitu daara yi. loolu rek a ma si métti te nit nag gis nga nit boo ko nawloo wut ngir yàlla bàyyee ko lam yor man loolu rek moom nawloo wuñu nañu bàyyee ñun lu ñu yor ñun nawloo nañ suñu bopp. ay ja léegi tàggatoo waale la. ñëpp. waxul jeex na. di ñaan suñu koñ bi nii mu dem bara xam ne daal ñun ñëpp daal kenn ku nekk di nga si gis sa bopp bu baax a baax a baax avancement mu mucc ayib ba noppi suñuy waajur yi fi nekk ñu ñaanal leen gudd fan wér waaw waaw di tàggatoo di wax ne rek li ñu fi wax loo xam ne jumte lu ñu fi wax loo xam ne négatif rek jumte la quoi suñu jëmm ji la waaw lu ñu fi wax lu baax xam ne jëmm yàlla la quoi parce que xam ne ñun daw yi maam yéen intention pour dara mais pour maam bëgg suñu dëgg la quoi di xam ne suñu xol la ñuy waxee quoi loolu kese la waaw parce que ñun maanaam ndaw bu bëggee ci réewam day bëgg ndëwam avancé mais nag te dañ ne bu nit bu wax dëgg day génn ci xol dugg ci xol bien fekk loolu kese moo tax ñu wax fii mais fu am na fi wax loo xam ne lu garaaw ñëpp tub jéegul lu baax ñu xam ne lépp mbir yàlla la leen sant seen taxawaay fii di wax la gars yi kontaan nañu c'est le bon TV di gars yi abonné waaw ma sama partagé gars yi affaire fii la de moo fi nekkal jeunesse c'est le bon TV joxal ba abonné commentaire laal cloche waaw di wax tamit ne Mame Mbaye Niang 200 millions yi ñu ko jox. moo gën a lew 29 milliards am yooyu noonu. man ma soñoon day jël ci jàpp ci 200 millions yooyu. parce que 200 millions askan bi la. dañ koo cotiser jébbal ko jox ko. donte nag jox nañ ko pour libérer ki nga xam ne tey mooy tey suñu vision. muy mu sell mi. waaw di ñaanal ñëpp di ñaanal Sénégal jàmm. ñaanal ko suñu bopp. yàlla yóbbu ñu ci 2024 xam nga. ñu daal di dem ci élection yi dugg ci bismillah xam nga dem ci yàlla may mu sell mi ndam sell wit sell waaw bu ko defee ñu gunge ko mu toog ci palais bi ñu daal di doxal waaw Sénégal jëm alaaji waaw mbay di dikkaat rek daal waxee mbaam product kooku sax mbaam product lañ ko war a wooyee mbaam product moom na xam ne nag moom kanamam goog boo xoolee sax xam ne lekkatu riba la te ñun kuñ topp boo ko xoolee da nga xam ne kii du lekkatu riba ndax biiram ngandewul kanam bi dafa am iman te xoola biiram ngandewul waaw set wicci mais lekkatu riba seen kanam yi seen biir yi dafa sadd Mame Mbaye Niang da ngay xool kanam gi xam ne mbaam la dafa sadd may xam naan day dugal appel moom appel bi Ousmane Sonko la appel wala jeunesse appel Ousmane Sonko de jeunesse ñun ñii la appel ñun ñii xoola ndax Ousmane na toog këram daa feebar na dallu ñun la woo Mame Mbaye ñun la woo waaw korte wallahi en tout cas daal di santaat waa C'est le bon TV di wax gars yi bu ñu fàttee abonné partagé like waaw ne C'est le bon mooy télé askan bi na si gars yëpp jàpp abonné di gërëm di sant Mbaye caméraman bi Capo Lyrix PDG bi Kona di leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm daal di la wax nañ abonné partagé jaajëf bu laal tàggol bu laal waaw man de maa ngi nuyu mbokku réew mi yëpp di jégalu nag bu ñu fexee erreur rek nañ xam ne ñun la bu ñu fexee lu baax nañ ko xam ne mooy loolu yàllaa ko def parce que ay ndaw lañ dañuy wax yenn saa yi dañuy topp suñu fukk ak suñu xol mooy loolu noonu bilaay may dénk dara nag waa APEX dama ko fàtte woon sànq ñoom li ñu am nañ ko jàpp quoi ñoom yàlla def na ni yàlla ñoom la ko jox à cause waa APEX ñoo ñu tooñ ñëw jël légende bi yóbbul leen ko mais nañ fexee góorgóorlu quoi
parce que bu ñu góorgóorluwul nii xaw a dafay affaire ñun am nañ fu laay dem foofu jël ko indiwaat ko fii nii waaw am nañ fu laay ñun xooluñu lu yomb grand ñun 3 personnes lañ doon nekk gars yi duñu xeeb mais bu Kona amee combat bu ñu defee combat ba génn fii nii da ngay doo xam nit ñi fu ñu jugee yàlla moo def loolu fii nii ko ñu bañkat la quoi mooy loolu Kona gisoo moo tax fii la jugee il faut mu nekk bañkat te wër na yàlla xoola gan gi surtout suñu jotal la gars yi xam naa duñu bàyyi xel loolu noonu malien doon day wax neen sa dom la deret bi day tàng mooy loolu noonu mënul nekk tapet mais maa ngi jégaluwaat ñëpp nag di jégaluwaat ñëpp mooy loolu noonu billaay xoola maxi lañ jógee sonn ba dee billaay ndeysaan dëgg la dañoo fubali ñëw tëdd kii moo ñu yee grand bi ak koor gi dëgg la ngeen bàyyi seen lépp ñëw bàyyi suñu lépp ñëw ndax Kona ay ci lu ko jar moo ko jara Kona seen doomu ndey tey ñëwoon fii nga xam ne mooy Lamsar tablette am tey amoon fi benn waxtaan mu am solo muy émission suñu biir ñu débuté fii xam ne mooy fii la Kona débuté léppam ànd ak ay moromam ak ay rakkam nga xam seen débutant yëpp fii lañ ko defee bien vrai que Kona yàlla dafa def tey mu nekk fi nga xam mooy cité APEX si Tivaouane Peulh mais ba tey mu ngi Lamsar ndax xolam ba tey mu ngi fii nii noonu la ñuy jaaree rek waaw yëkkati jotaay bi di sant ñëpp ñi xam ne ñoo doon seetaan suñu mbokk internet yëpp di leen siyaar bu baax a baax te di leen baalu ak di nuyu ki nga xamante ne tey moo nekkoon si caméra bi di Kapol Rix di nuyu si réalisateur bi One X le PDG Kona ñu ngi koy nuyu bu baax mbay lu si ngeen amoon ci waxukaay bi tey rek ñuy wax rek ba tey lépp lu ñu fi wax rek ci lu baax rek ngeen xam ne ci ndimbal suñu borom la lu ñu fi wax rek xam ne safaanoon la leneen rek ngeen xam ne matadi doomu aadama moo ni mel te dañuy jox diggante jaay ci benn numéro si seen émission bi nga xamante ne mooy suñu biir ayca